Dis pas si les Sénégalais ont voté c'est qu'ils ont ils ont voté pour des idéaux mais lan ngay tontu ñi leen di tooñ naan ndekete yow projet amul et puis comment nan nga ñu mën a expliquer li Ousmane Sonko wax au conseil des ministres du 24 avril ne ñu ngi rédiger projet bi dina pare d'ici novembre. C'est intéressant xam nga nee naa la ñaata parti politique ñoo am Sénégal ñaata ñoo bokkoon ci campagne bi ñun. dañ koo bind moo ngi nii te boo demee dans les différentes ambassades je vous parie boo demee ñoom ñëpp dañoo traduire livre bi teg ko lii c'est un programme sur plus de 260 pages. doo ma ko may. béykat avec grand plaisir parce que ça nous permet boo leen di waxati ku la wax projet amul nga ni nii léegi lii lan la et qu'est-ce qui est inscrit dedans. non man waxuma loolu. léegi xam qu'est-ce qui se passe. qu'est-ce qui se passe président dafa ni la lii c'est le programme. le premier ministre am naa ci benn exemplaire mais bon je le prends pour mes journalistes. xoolal qu'est-ce qui se passe mooy. les instruments de planification. lii c'est un programme politique mais les instruments de planification yi nga xamante ni moom moo koy accompagner moo koy matérialiser loolu lañ ni la moom la ñuy dem gëstu ji. le PSE bi ngay wax avant moo am la yoonu yokkute et cetera lan la fi fekk lan mooy PSE. lu dul des programmes économiques et sociaux bi fi amoon SNDS bi ñu doon wax loolu la ñu jël def ko ay instruments adossé ko ay mu nekk ay kii de planification ñu voilé ko tuuti dem tuddee ji ko PSE loolu képp la loolu kese la état boo ñëw da nga fay fekk des instruments de planification lii programme politique la charpente la mënoo dugg dans le détail parce que téewoo état lii mooy le programme économique. la mise en œuvre nag de ces politiques de souveraineté yi mu wax de transformation structure de l'économie par benn investissement massif dans l'agriculture le secteur primaire la transformation industrielle mobilisation recettes et cetera loolu nag moom la le président wax pour matérialiser le programme politique. mais pour concrétiser ko dañ lay créer xaaral ma ñëw. les instruments de planification bi koy jox tur bu bees nga xam ni di nga jógee du PSE. ñëw ci instrument yooyu. non xam nga lii. xam nga.